بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم مبارك الابتداء ميمون الانتهاء مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي الرحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير سادة بالله الذي maa ngi giñ ci turu yàlla buur bi nga xam ne laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu gay indi njariñ ñàkk ngaa jaamu gay indi lorange illa huwa kudul moom yàlla moom nag alkarimu mooy aji tedd ji alalimu mooy ki gën a xam ñëpp mooy alalim mooy aji xam xayaati yi sama dund boo mamaati yi ak sama faatu wa xarakaati yi ak sama yëngatu wa sakanaati ak sama dal maa sayyidina muhammadin maa ngi ko ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu jox tàkk téere bi nag muñ la mubaarakul ibtidaa yi lu ñu barkeel ak tàmbaleem la moom téere bi di Muxaddamatul Xidma waaye may munul intihaa yi du lu ñu wóolu ak jeexintalam Muxaddamatul Xidma mooy li ma jiital ci sama liggéey fi salaati ci dolli ay xéewal ak i mucc ala nabi rahma ca yonent ba nga xam ne mooy ki yàlla mëdd yërmande nga xam ne waxoon na ni ana nabil muhdaat maay kadob yërmande bi leen suñu borom joxe aw miftaaxu saada wala caabi ji ubbi ak texe fi salaati ci ak mucc ala xayri saada ca ngën gi sàng te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi tuddee na xasida gi miftaaxu saada te mooy li nga xam ne mooy ubbi ak texe kon képp ubbi bëgg ubbi ko ak texe dafa faral di jàng xasida gi lu bare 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 bare